يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر te ñaan suñu borom bi mu defal ñu du kawe suñu njort ci bis bi xëy na sëñ Cheikh li mu wax ci tool yi danañ wax balaa ñuy wax tool yi dañuy wax kër gi ndax am na loo xam ne nii waxoon nañ ko ci kër gi muy kër gi mébét yoo xam ne nii am nañ ko ci kër gi te mébét yooyu yaakaar naa ba lañ ko ci mën a def dañu am autorisation ndax kenn umpalewul ne kër gi terrain bi mu nekk terrain agricole la il faut que ñu am autorisation pour tabax yi ñu fi bëgg a tabax ñu tabax ko comme nag autorisation boobu amaguñ ko te kër gi dafa war a dund te ëllëg si biir buñ ko amee tamit ay koppar la laaj pour ñu defaral ko ñu am possibilité am ay tool yoo xam ne nii mën nañ continuer di ko bay parce que comme ni ko sëñ Cheikh waxee sànq bëri na frais yoo xam ne nii mi ngi génnee ci kër gi ci tool bi lay génnee tool bi moo koy def comme gis nañ njëriñu tool bi nag ba gis tubaab boo xam ne nii dañuy jaay ay ab toolam parce que ni mu ko waxee kee ab kiyesa moo ko moom di ko jaay keneen kii mag la mënatut a béy mu bëgg a jaay toolam ñun ñu ko jege nag mun nañu balaa ma ko jaay kenn il faut mu wax ak yéen bee nga xam ne 4 euros la ko borom di jaayee am na ku taxaw dem pour bëgg koo jënd te yaakaar naa ne kooku bu ko jëndoon moom mooy ki nga xam ne nii moom lañ sësaloo fii borom kër gii nga xam ne sax dañuy tere pour ñu jaar fee moom bu jëndoon terrain bi moom mooy moom dootu fi jaarati waaye sëñ Tuubaa mi nga xam ne nii du xëccoo kenn biñ bindee waa Kiesa bi dañuy wax ne balaa ñu ko jaay kenn yéen a desisté yéen a wax ne jëndatu leen mais feeg yéen a ngi bëgg yéen lañ koy jaay ñu boole ko ki nga xam ne nii 10 euros la doon wax ba mu yàgg bu ne 9 euros comme ni ko sëñ Cheikh waxee boo boolee 4 euros muy 18 borom 4 euros 18188 mètres carrés borom 9 euros yi nekk 15000 mètres carrés yaakaar naa mu war a nekk 33188 mètres carrés boo ko calculé sax 6 euros 50 lay war a doon ci mètre carré mais comme nag boo jënd kër dafa am frais yoo xam ne frais notaire moo cay dem ak commercialiste beeg yooyu yëpp ñu arrondir ko ñun danañ ko def mètre carré bu ne 7 euros ñu bëgg nag taalibe bu ne lu mu bëgg jaayante ci mètre carré mu jaayante ko ngir ñu jënd terrain bi balaa ñu raw parce que liñ ci jublu mooy créer coopérative agricole parce que gis nañ ay taalibe yoo xam ne taalibe sëñ Tuubaa ñu ci yor tool Tuubaa yi di ci liggéey te bu ñu yàlla defalee ñu créer coopérative agricole yaakaar naa taalibe yooyu danañ am double bénéfice di liggéey ci tool sëñ bi ba pare di fay ko ci tool sëñ bi te loolu yaakaar naa lenn gënu ko nekk bénéfice ndaxte buñ ko joxalee buñ ko jëndalee sëñ bi mbirum sëñ bi la ba pare yow nga nekk taalibe boo xam ne ci biir coopérative bu sëñ bi ngay liggéey ba pare ñu la ciy fay kooku double bénéfice la loolu daal mooy wax ji ñu yemale ko fii jox sëñ daam kàddu gi mu mottali ko jërë ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin alhamdulillah sant yàlla war na bépp jullit waaye rawatina nun taalibe Seexul Xadiim bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Seexuna Mbàkke suñu jawri ak al imam sëriñ Aliou Tadine ak mboolem kilifa yi nekk ci gox bi tàmbalee ci bàyyi Alaaji sëriñ Mbàkke Jóob mi toog jiite ñu tisbaar di nuyu góor di nuyu jigéen di nuyu mag di nuyu ndaw di am mbégte lool nag ci célébrer bés bi nga xam ne moom la suñu yaakaar de Seexul Xadiim masa taxaw tàllal loxoom ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la ñëwal nga santale ma yàlla leneen lim def lépp moo ko defal boppam ci ay mbiri boppam woowu ci kenn na ko suñ jàmbaar ja woon Seex Abdul Ahad Mbàkke ku taxaw ci yow tam naan amin sax am ko woon bis bii nag moo ko woote jëkk ci def aw ñaqam
xese bi ñëpp dégg nañ wax ko sëñ Balla Fally Dieng sëñ Mat Jaw Paxa ak sëñ Moulay Boussa génnee alalam jox leen ne leen dem leen def ko ci bis bi xese bu gudd la waaye dafa am lu njiiteel moo tax lu ci ne dañ koy dëxëñ rek defal ko boppam ay at ba yàlla wàcce dogal ba ci koom suñ jàmbaar di Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim jële ko njëreem andi ko Touba defal ñu ko fee mu nekk muy gànjar goo xam ne du fa jóg ba ba àddina tukki ba ba bis barsàq di taxaw nu fekk ko fa ànd ak moom mu jébbal ñu rasulullah muy bis boo xam ne kenn amul payam kenn mënu koo xayma ñu àndandoo sëñ Modou Moustapha di ko def ba dem ñibbi moom itam fekk waajurum bu tedd ba Seexul Xaddim Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw ñëpp xam nañ ne bis bi bis la boo xam ne ku ne daf ko daan def ca këram dëkk bu ne def ko ci dëkk ba mu dëkk bi loolu jàllee ba Cheikh Modou Moustapha dem nag Cheikh Modou Fadal ñëw ne kuy sant leen nit yàlla danga koy fekk fan tëdd di ko fa defee loolu mooy cosaanul woote gi ñëpp di fekk Cheikh Modou Fadal Touba beetari tool bi pour yokk ko ci kër sëñ Touba gi pour mën a am coopérative boo xam ne day takk ci kër gi di liggéey ci kër gi lépp lu mu am muy ruus muy duggaat ci kër gi ndax yéen ñëpp xam ngeen ne sëñ Mamour Mbacke moom Cheikh Modou Mourtada bi mu toogee fii ren ci discours am yi mu def dégg ngeen te mu ne da ngeen war a fexe ba am loo xam ne day génnee xaalis di dugg ci kër gi war ngeen a mën a dem sax ba tabax fii ay grande tiele yoo xam ne da ngeen koy luyewaat seen biir luyaas ba la cay génne du duggaat ci biir kër gi loolu sëñ Mamour taxaw na fi wax kon suñ mënee am tool boo xam ne day am coopérative ay nangami personne di ca liggéey personnes yooyu ci liggéey lañ daan gagné ca toolu Touba ba ñu di ko gagné ci toolu Serigne Touba yaakaar naa ne yooyu personne moom danañ am bénéfice bu bare loolu nag lañ bëggal Serigne Touba bëggal ko talibé yi Serigne Touba bëggal ko mbokki julli bi kon mbokk yi bu fekkee message bii nu wax leer na ci yéen ci seen bopp ñoo ngi ñaan kenn ku nekk ci yéen mu fekk Cheikh Dieng fii mu toog bindu képp koo xam ne bii bëgg ngaa bindu tey ku bëgg na bindu tey itam boo jëlee numéro heure boo ko woo dana la bindu Cheikh Dieng dana jël kàddu bi balaa jóge fii dana wax ñi mu àndal liggéey bi nga xam ne bii kenn ku nekk ci ñoom boo ko gisee ne ko bind ma nangami meetar dana la ko bind waaye fas nañ yéene daal balaa mois de septembre dee moom 33 188 mètres yooyu danañ ko jëndal Serigne Touba ci nii mbaa ci naa loolu moom insha allahu rabbi Serigne Cheikhouna Mbacké nag keroog bi xalaat bi génne ci gémmiñam muy waaj a dem Sénégal daal dinay jënd moom 20 mètres ca jamono jooja waaye démb rek jot naa ko mu ne ma 20 mètres yi kër dama ko tàmbalee woon rek waaye nañ ma ca yokkaatal juróom-ñetti mètres muy 28 mètres man mii itam jëndoon naa 20 mètres danaa ca dolli waat juróom-ñetti mètres muy 28 mètres keroog ca saasa gone yu ndaw yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk Cheikh Dieng mii bokk ca ak Samba gi ak ñeneen ñetti xale kenn ku nekk ci ñoom bindu na fa 50 mètres démb biñ ci waxtaanee feecaroon garab gee ba pare Samba mi yoroon carré bi nee na biñ fa jógee rek jaay na 1000 mètres kon mën nañ ne fii ñuy wax ak yéen lu mu néew 1000 mètres moom jaay nañ ko kon yéen dañuy déglu Cheikh Dieng nii carnet baa ngi nii képp ku bëgg a bind ñëwal fekk ko fii koo xam ne itam damay xaar ba mu dem ca taabal ja nga fekk ko itam bu jógee fii dana dem fee ca taabal jee ñuy laaj andi màggal gi toog fa lu waay bëgg a bind boo ko waxee mu bind la. mel na li wax ji xaw naa gudd waaye nag njëriñ dong la li ñu waroon a wax lu bari kilifa yi jikko wax nañ ko man li may wax mooy sant rek comme yàlla dogal na tey màggal bi su sant la te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man lam yashkur naas laa yakrimullah sant nit ñi du sant yàlla kon man fi may jiitee comme natt bi ma yàlla teg ñu joxañ ni maa jiite ko Sëñ Tuubaa gi loolu ci laa leen di sant ngeen taalibe bi ak jullit yi fi nekk ci gox bi ndax luñ ni matoon na 1 million d'euros ñu fay ko ba mu mat ba Sëñ Tuubaa moom suuf si te taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nekk fii ak jullit yi ñoo ko fay loolu ndam la ndax biñ ko fi bi ñuy jot ci kër gi am na ñu newoon ci dëkk bi kenn ku ne daanaka ci ñun ñi dëkkoon Rimini xam nga nit mu ni gars yi dañoo doy waar waaye loolu mënta nekk
kon loola dañ cee war a sant nit ñi door a sant sëriñ bi sant yàlla dool boole ko di sëriñ bi tey kon li man daanaka samay wax moom mi ngi jëm ci sant nañ leen yàlla na ngeen ci day rek ngërëmal sëriñ Touba ndax yombut lii fi ñu toll nii wax ji li ñuy wax nii dafa mel ni fii lañ ko mën a waxee rek mu ñun ñi fi nekk gëm ko ndax dañ koo dund waaye am na foo xam ne boo dem penc yoo xam ne boo dem ba ca dëkk ba ni Sénégalais yi jënd nañu kër 1 million d'euros ñu xayma ko ba xam ne naan la ci CFA danaan ñi kii daa bari wax rek te waaye li mu wax nekkul li nga xam ne nag yaa ko fekkee maa gis moom wala bakkan lay laaj kon lii képp ku fi nekk yàlla def sa xol nga am loo ci def te def ko ngir yàlla ndax kenn defalul kenn dara lépp lu waay def rek da nga koy def ngir yàlla boo liggéey tey nga yow lañ ko yàlla y fay lii nag li tax mu ñu xam ni njëriñ la mooy ñi fi juddoo muy xale yi nga xam ne fi leen juddoo di jàng lang gënu koo dégg buñ juddoo fekk bu ñu gimmee bis gis suuf si toll nii ni seen i baay ak seen nijaay ñoo ko jëndoon bàyyi ko fi islam ku ci amam dimbal loola dañ ko mën a taxaw ndax booba ñooñu yëpp man ay avocat dina ci am ay juge mën na ci am lépp mën na ci am boobaa seen àll la te mën naa dem ba tey yàlla tere bu ñu génne woon réew mi tey bu ñu génne woon dëkk bi bu ñëwee fi man ku nekk mën naa taxaw jàpp si loxo morom te kenn duñ fi génn ndax ñoo ko moom jënd nañ ko moom ko loolu rek jaroon nañ ko bu ñu demoon Sénégalais yi jënd yu gën ko sax ku fi nekk te yàlla te am dimbal war nga cee dugal soo ñax rawatina nag ñu ni jullit yi rawatina ñu taalibe Sëñ Tuubaa yi naa ñu tàng na te am na yeneen yitte yu ñu war a waxaat kon ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu